rëg-rëg a ngi noonu champion moom tamit bu mag waaye mi ngi am combat boo xamante ni mi ngi koy bëree ak Boy Niang mu doon combat bu am solo le 1er janvier lay doon 2025 yàlla na nu yàlla may ñu fekke ko waaw yàlla na nu yàlla may ñu fekke ko tatal ko xam naa ni combat la boo xam ne Boy Niang daal wax na rëg-rëg wax na am solo la te fan yëpp ñu ngi leen di dégg ñoom ñaar ku nekk a ngi wax mais Max damaa gis ni rëg-rëg ku muy bëreel yaakaar na ni moo la dàq bëri waaw bëri laa wax bëri moo la dàq bëri waxuma moo la man de parce que ol dégg dafa garaaw parce que nit ñi des fois da ngay wax sax booy wax sax da nga am nooy waxee waaw da ngay leeral pour nit ñi dégg la moo la man ak yow dàq bëri moom ku muy bëreel yaakaar ne moo la dàq bëri waaw moom defe mais te mi ngi bëri nag càppacu ku mën a bëre ku mën a bëre lay dajeek loo ci xalaat te yow yaa ngi dëkk ak moom sa fils la ñoom ñaar ñëpp samay doom lañu te ñoom ñaar ñëpp waaye fàtte naa ko yow Boy Niang sa doom la c'est vrai suma doom la rëg-rëg sama doom la waaw rëg-rëg xam nga làmb xaritu Siteu la làmb moo doy waar rëg-rëg xaritu Siteu te la waaye non même Boy Niang xaritu Siteu la non da nga combat bi Bécaye mi dëbb na ci ba sonn ah pour Boy Niang ak Siteu Bécaye mi wax na ci ba sonn si yow mais nag yaa ko yàq war ma teggi téléphone booy Bécaye mi dañ mais nag fu Modou Lo bëreeg Siteu Boy Niang war na faa mën a bëreeg Siteu relation yi du benn de la moo leen wutale non du benn kii ab jigéen a may say xaw ma kër kii ba ñu foto mu fi nekkante ay fan pour ma relation bi Modou Lo am ak non Siteu relation bi mag sa am ak yaayu Boy Niang moo yàq combat bi loolu nga buur ni ma la wax yow xamoo leen mais mag Modou ah mais comment permettre waa mais expliquer non du benn ñoo ñëw si non question waa mais expliquer xam nga problème dama différence relation yi question waaye doo ma bàyyi mu ñëw ci question bi wala bu doonoon benn day kon taxaw na kon bii balaa taxaw boobu la ñuy jël mais léeg-léeg ak mbokkoo la waaw mais xam nga diggante Siteu ak Modou Lo ak bokk la déedéet est-ce que am na lu gën a fort ak bokk non xam nga yow non damay laaj bul ni yow non yow yaa wax yaay laaj waaw non non il faut répondre à la question day yow laaj yaay laaj diggante Modou Lo ak Siteu lien parental la ay mbokk la non dama ne diggante Boy Niang ak Siteu léegi bokkuñu ci Adam ak Awa Boy Niang géwél la suñu mbokk la ñun ñi la bokk léegi limal li ñu bokkee waaw nga limal li ñu bokkee Siteu day biñ ko laajee ci Modou Lo dafa ne du ma bëre ak moom am na jigéenu Siteu daal buy sëy bu ko dimbale buy sëy kër ñoom Modou Lo yow laa wax nañ bokkee waaw noonu la ko Modou Lo noonu la ko Siteu waxee Siteu dafa ni waaw am na jigéenu Modou Lo buy sëy defe na ak grand frère du Siteu bu ma juumul donc man ni si c'est le cas loolu ak mbokk la donc est-ce que mbokk gi moo gën a dëgër lële wala est-ce que lële moo gën a dëgër waaw mbokk gi déedéet léegi Boy Niang ak Siteu Max mi moo yàq combat bi ndaxte Max mi di jaayu Boy Niang la ndijaayu Boy Niang ci naka waaw yaayu Boy Niang ak Max non da ay mais yow affaire bi du géwél ak géwél géwél mais wuy ma ndijaayu dëkkaaleem non ndijaayu dëkkaaleem wala ndijaayu àndandoo wala kollereem la Max mi yaayu Boy Niang moo ne du bëre mu mbëkk dama ni Boy Niang ci ay millions lay bëree bu Siteu daaneeg bu daanoo buñ ko waa léegi yow kaay la ñu ñëwaat ci combat bi jàppale leen ma ñu génn ci mbokk xaaral ma ñëw damay ñëw waaw maa di noonu yéen toujours ngeen géwél yi ngeen tudd géer ne sama mbokk la sama doom nday waaw ngeen daxal loolu ba loolu bu la indi géwél di ko ay géwél ki géer waaw loo tax man dañu dem ba doon benn d'accord naa ci loolu da ngay gis géwél ànd ak géer koo xam ne dañuy bokk ba pare nga am ay soxla da ngeen géwél di ko faj joxante sax du seen diggante xam nga li ma la wax carrière bul dugg ci foofu loolu day gis demeewul Boy Niang da ngeen koy génne ci problème bi mooy carrière voilà lii dafa yomb yi nga Siteu Modou Lo su Modou bëggoon doo bu bëgguloon doo am waaw kon kay xaalis toxal na mbokk gi. non may non dugalul mbokk gi. xaalis toxal na mbokk gi waaye. et Max yaa ngi ñëwaat ci Modou Lo. non Max damay mer wuy ma doo fi ñëwaat ci Modou Lo ak xaalis. non non moo ma fa yóbbu moo ma fa yóbbu buur bu ma foog. non dama bu ma kobos ma ñëw man boo ma kobosee rek damay kobos man ku ma kobos ma ñëw. parce que yow it dafa mel ne da ngay daw combat bi. xaaral ma ñëw xaaral ma ñëw. léegi rëg-rëg Boy Niang loo ci wax Boy Niang loo wax looy wax rëg-rëg rek laa wax. parce que dama ne la question bi rëg-rëg ku muy bëril yaakaar na ni moo la dàq bëre. ma ñëw loo koy wax. la ma koy wax mooy Boy Niang ku ko daanul mënoo ko. Boy Niang da nga koy daan ba yëg ci kaw may ko loxo mu jóg ne ko muñal su boobaa man ngaa bàkku ne maa ko man ndax xale la mën naa bëre day bëre ci bopp te combat bu mu fonk dina indi doole. moo tax ma ne la combat te yàkkamtiwul bëreem. non da koy teg ci fulla ak fayda. te mbër yu ko mos a jéem a humilier ci signature yëpp ba nga ñëw ci bés làmb ji am nga loolu naqari. kon Reug Reug na respecté Boy Niang.
Boy Niang it na xam ne am na mbër ndax rëg-rëg xale la boo xamante ne nii dafa gimmee ci mbappat bëre ba xëy toog même këram bi mu koy tabax ci bëre simple la ko tabaxee ci mise yi mu doon gañe toog rek ne taxaw naa léegi carrière bi lay toog ba léegi yegg si na ci kaw gars yi kon kooku ku dajeek moom rëg Yékini dama ko laaj ne ko bu njëkk ba mbëri wolof yi yabuñu birale yi dama gis depuis bi rëg-rëg ñëwee malal ñëw dañu commencé ngeen am problème wolof yi di am mu ne ma noo rëg-rëg kenn du moom ne ma ci jamono boobu dama noo séeréer dañu commencé ñàkk ay mbër ndax rëg-rëg day jël samedi jël dimanche même bu juumee ñu daan ko samedi dimanche mu takku day ñëwaat jëlaat dimanche jël dem yoon te gars yi bu ñu mosaan jël da nga naan naa dem defaru ji waat mais rëg-rëg bu ñàkkee samedi dimanche day ngeen mën a ñëw jëlaat kon xam na ndoxtu bëre dafa mën a bëre mais Boy Niang day bëri ci bopp bu laajee xeex mu xeex bu laajee arrière mu arrière bu laajee ñëw mu. te entourage am ci làmb baax non parce que dañuy dund la ñoom ñaar ñëpp rek ci seen famille ay famille làmb lañu ndax kii papa kan ay papaam jeegaan kan ay papaam moom même ci wàllu yaayam ay mbër lañ. nga ñëw ci Boy Niang dégol Boy Niang moom it ñu ko ëmb ba ñu Mansour yow ñu ci topp moom famille am yëpp. ay mbër lañ ay mbër la kon moo lay woon ñaari doomi champion ñooy daje. ba pare am staff yu baax mais ñaari mbër yi. ku ci sous-estimer sa morom wala nga bañ koo jox cër bala ngaa xalaat sa morom dina la daan ba ñibbi këram parce que cuune ngay juum mu lay bàyyi ngay dellu si de mais ndaaraan saa woo juumee mu exploité. waaw ku ci bëgg a daan na nga respecté sa adversaire na ko adversaire na ko respecté loolu d'accord naa. waxi signature yi léeg-léeg bu ko yóbbu ca làmb ja ndax ñaari ndaanaan ay daje nag. te koo ci ne moo man da nga koo faral. da nga koo faral Babacar. loo gis ci athlétique gu rëg-rëg ak mën a bëri Boy Niang. c'est-à-dire man d'abord bu Bécaye damay def rek benn suite ci seeni dernier combat. pour ñu mën a xam dayoo combat bi ñu jëm parce que ñoom ñaan ñëpp ku si nekk da nga perdre sa dernier combat. waaw. mu metti la rek ci victoire la mujj. kum daan waaw waay rëg-rëg moo daan Bombardier la mujj daan. waaw Bombardier waaw d'accord. bi mu ñàkkee Sa Thiès dafa jël Bombardier. voilà dafa jël c'est vrai mais en fait combat la de relance. parce que rëg-rëg ba muy jël Bombardier. amoon na des critiques quoi c'est-à-dire non waru koon jël. xam nga waaw jeexal na voilà jeexal na. bi nag c'est le vrai combat de retour de relance. bu ñu mën a nattee Omar Kane rek. waaw bu ñu mën a évaluer. waaw bii mooy vrai retour bi daal. vrai retour bi. parce que ouais. et également Boy Niang aussi c'est-à-dire moom dafa am une dette morale. envers ses supporters. waaw je suis très d'accord Babacar. dafa am une dette morale. Boy Niang mu teg la ñaari défaite catastrophe la. catastrophe la donc loolu mooy enjeu wu combat bi maintenant comme ni nga ko waxee rek. c'est-à-dire mbër bu nekk ak jikko combat bu neex la waaye combat bi day neex par force day neex. combat bu neex parce que d'abord c'est deux techniciens. deux tacticiens et deux lutteurs yu nga xam ni ñoom ils sont déjà dans le haut niveau. xam nga parce que déglu naa ci benn vidéo rëg-rëg naan man pareeguma sax préparation wu kii. waaw kii wooguma si sax. day wax rek. non day wax. day wax. Boy Niang dem na def une petite préparation wala. Boy Niang préparation si ñëw na benn préparation générale. ñëw na indi forme bu doy waar. ba ñëw. ba ñëw mais foofu yëpp balaa ngay xam nga léegi waxoon naa ko fii si benn émission mbër yi ça doo mën a apprécier seen valeur physique wala tactique parce que dañuy am cercle fermé bi mooy tax seen contact léegi ce n'est plus open. déedéet. c'est fermé. waaw ni mbër meloon bu njëkk di entraîner ñëpp di entraîner ñëpp di gis. xam nga keroog laa dégg si benn émission ñu ne non benn kii moom ko doon wax mu ne Modou Lo dafa def benn genre ouverture combat bu muy def ak Ama. effectivement ba supporter mi ñëwee. ba ñu demee dañuy jubilé. effectivement. parce que xam naa dañuy gis lu leen doy. avec géej lañ ko fekk. effectivement 17. maintenant loolu nag mooy. ñàkk loolu lay bañ. léegi nag loolu moo ñàkk ci mbër yi ba nga xam ni bon doo mën a apprécier seen état de forme dinañ ñëw nii physiquement ils sont prêts wala dem nañu def ay compétition ñëw nañu ils sont prêts ci face to face ñu waxante nga jéem a imaginer. ku si nekk lan la nar mais daal c'est un combat de tacticien. Baye Balla
damay tooñ naa fi rëg-rëg bi mu bëree ak Sa Thiès ma tooñ entourage yu rëg-rëg man leen souvent li leen di ñàkkaloo da ngeen di solal rëg-rëg mbubbu roi des arènes yóbbu ko ca làmb ja parce que dafa aay ci lutte simple est-ce que entourage bi waruñu changer seen comportement par rapport ak rëg-rëg bu ñuy bëree ak Boy Niang parce que dégg nga li mag même l'entourage de Boy Niang mais surtout rëg-rëg même l'entourage de Boy Niang Non, parce que man non c'est-à-dire loolu c'est un cri de cœur xam nga Bécaye un athlète c'est-à-dire su demee ba taxaw physiquement nga xam lu nekk ci moom social bi warul bëri wala social bi am na foo ko war a yem waaw waaw comprendre c'est-à-dire il faut que Boy Niang entourage am génnee ci Social seen xel l'aspect trop mystique man loolu moom sincèrement loolu dama ko gëm day ëpp daal dafay ëpp waaw bàyyi baa la waa as même sa entourage bu la solo leen bu roi des arènes gëm loo ni la yow koo dajeel da nga war a mën a dox ci kawam da nga ko war a mën a daan yow tamit war ngaa mën a yor sa stratégie boo xamante ni boo ñëwee le jour du combat ba arbitre bi soufflé yow war nga xam tey nan laa war a bëre te li gën a grave ci combat Boy Niang ak rëg-rëg rëg-rëg dafa yor loo xam ni Boy Niang moom la soxla te Boy Niang loolu daf ko arrangé ci biir combat mooy rëg-rëg saa bu arbitre sifflé moom day dagg jéngi moom loolu rek lay gis day gis ni dafa war a daw dafa la war a song dafa la war a jàpp dafa war a bëreeg yow te Boy Niang loolu fooram la du fooram mais contre la mën parce que dina la arrière dina la xajal ci li muy lay xajal yépp ci intelligence la koy teg boo suivre combat am dëgg contre Sa Thiès bi arbitre bi sifflé Sa Thiès da koo song mu arrière mu woon ko ne dama laa ragal mais loolu stratégie Sa Thiès xeex mu arrière mais ba mu ko jekkoo da ko won ni mal Sa dàq Thiès tekk lancé ba Boy Niang remise te Sa Thiès jàppante. dóor na fukki dóor ak ñaar benn dal xam nga Boy Niang soo xoolee Babacar xaar ma ñëw budokaa la damay lay dugal foofu rek damay budokaa la maanaam gis nga moom toujours suy xeex ak yow suy bëre ak yow il ne te quitte jamais du regard toujours mu ngi lay xool ah non moo tax souvent Sa Thiès mooy meilleur combat moo tax souvent waaw kuwam day dal kuwam day dal waaw donc loolu c'est une force ah non kuy dóor di xool da ngay dal day dal force yeggaleen rëg-rëg aussi bul fàttali as ci diggante bi mu bëree ak Sa Thiès ak léegi am na lu ak bëri fi ak Bombardier am na lu bëri lu yokk ci moom am fi ay combat expérience bi bari na compétition bi mi ngi ci moom am na doole xale la te tëliwul bëri te heure bu jàppanteeg adversaire am avantage bi ci moom lay ëppee parce que compétition bi la ba pare lutte simple bi dafa tàmm di jàpp di bëri boo tàmmee di jàpp di bëri boole kook am doole pour nga am avantage ci combat dafay yomb mais Boy Niang as pour dàq ku bëri ci làmb du yomb de déedéet parce que boo xoolee adversaire yi mu bëreel daan leen façon ku ci nekk ak façon bi mu la daanee waaw Boy Niang xoolal fii la ilaha illallah non jël bi mooy meilleur combat il est unique dans son parce que lu genre tax da doon xool Sa Thiès lay ndeysaan waaw ku muy bëreel da lay xool non as dama ne la Boy Niang booy wër ndaanaan bu mën a bëri am maîtrise ci làmb toujours am réflexe et puis da lay daw mel ni ku la ragal am sang froid am sang froid sans froid waaw sang froid xam nga je le dis